ak itam dem ci benn sëriñ naan ko ñaanal ma diw dañuy bëggante te ma bëgg nga ñaanal ma ci mu doon sama soxna yooyu jaru ko ci la ko tedd kiy dégle dafa am comme ko waxoon mu ne ko jaru ko góor ak jigéen ba leen di yàlla bind jigéen ju nekk dafa am ku ñu la bindal mbaa ñu la bindal moo tax sëy yi tas nga am plusieurs mari yooyu yëpp ca dogal ba la bu ngeen bëggantee li jënti leen ko daal ba mu dagal waaw ba see jóg ca parents ya ak fi mu war a amee waaye ñaanal ñu ndax sëy bi mën a am loolu kenn du ci ñaan ma wax leen ko fii tey pour ngeen koy jottali kenn di bañ de dem ci sëriñ naan ko diw dañuy bëggante ñaanal ma ceeg yu demee noonu am na ñuy def yooyu ku tedd ki nee na jigéen bu fekkee dafa am jigéen ñoo xam ni ku ci nekk suñu borom da la wutal koo war a àndal ca azal waaw nee na ku tedd ki ni mu na ko jàngalee mooy bu ngeen di bëggante bu fekkee yaa tax ñu bind ko kenn mënta tey ngeen sëy te kenn mën leen a tàggale bu fekkee yaa tax ñu bind ndaw si kenn mënta tey ngeen sëy bu fekkee taxoo ñu bind ko bu ngeen doon def ak caay-caay kenn mënta tax ngeen sëy du dagan ca malaaka bu fekkee taxu bu fekkente ne dangaa tax sa morom tax nag lu ngeen yàgg-yàgg day tas keneen takk la jarul ñaan jarul ko léegi nag souplesse bi dina tax ku nekk yi jaare nu ne jamono ji ak yooyu waaye loolu lu mat a bàyyi xel